alhamdulillahi lasi allama bil qalami allama al insana ma lam yahlam wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amilu risalati wa muaddi amanati salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci baat bi nga xamante ne nii lislaam moo ñu ko tànnal muy yàlla na jàmm ju sax dakk nekk ci yéen ci jaay rasulillah. kon tey suñu waxtaanu tey ñu ngi koy jëmee rek ci wàllu mbokk, ndax dañuy wax ne lu xew di way lu ay di njàmbat, arab naan li kulli makaanin maqal. kon tey suñu waxtaan ñu ngi koy jooyal ci jëme ci mbokk, jokk mbokk lam mën a jëriñ ak ñàkk koo jokk lam mën a wàññi. muy loo nga xamante ne nii suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko tànnal, nga xamante ne kenn ku nekk doo tànn fa ngay bokk, yàlla lay soob mu seet fa ko neex mu boole la fa. su ko defee yow sa bopp nag mu am ay sart yoo nga xamante ne nii foofee mu la boole nag boo ëllëgee dana la ko laaj. ndax niiwaan na lool ñu fas ab sëy te jànguñu fa aaya boobu, aaya bu nga xamante ne nii nga xamante ne suñu borom ci wax naan wattaqullaaha lazii tasaaluuna bihi wal arham. kon bokk muy loo xamante ni suñu borom moo ñu ko tànnal ñu war koo sàmm, ëllëg dañu koy laajaat. nga xamante ne ay aay yu baree bari wàcc na ci alxuraan yoo xamante ne nii dañuy sàmm loo mbokk, muy loo xamante ne nii lu ñu war a sàmm la, war koo jokk, war koo dundal. jokk ga nag lépp loo nga xamante ne nii dox ak wax ak def bokk na ca. ñu organiser bis boo nga xamante ne nii dara tax koo jug lu may jokk ak mbokk. kon loolu ci la ñuy bëgg waxtaan tey, indi ci ay yennat yoo nga xamante ne nii suñ borom moo ko wax, yenn yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. mu wax ci suratu baqara wala siina yunquduna ma amrallah bi an yoosala wa yufsiduna fil ardi mu ne ulaayika humul xaasiroon. ñi nga xamante ne nii li yàlla fas ñoom dañ koy fecci nekk ci kaw suuf di yàq, ñooñu day ñu perte lañ. ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wandi ko ci an abi ayoba radiyallahu anhu xaala ahrabi nabi sallallahu alayhi wa sallam fa axasa bi sima mi naaxata aw xitamiha suma xaala ya rasulullahi axbirni bima yuqarribuni min aljannati wa yubaahidani ani naari xaala an tahbudallaha wala tushriku bi shay'an wa tuqimu salata wa tuti sakata wa tusil arham. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn ahrab boo xamante ne nii daf ko dogale jàpp ci nosu giléem bi ne ko yow mi yàlla yónni wax ma loo nga xamante ne nii danaa ca mën a tàbbee àjjana tam soril ma sawara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga jaamu yàlla te bu ko bokkaaleeg dara, na nga taxawal julli, na nga joxe asaka, na nga jokk ak bokk. ñu jëlee ci han Suleymaan bun Yasiid han Abdullahi ibnu Abi Awfa radiyallahu anhu xaala kunaa juloosu asiyatar arafa hinda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa xaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yujaalisanii man amsa xaatihu rahim li yaqum xanaa fa lam yaqum ahadun ila rajulun kaana min aqsaal xalqati fa makosa xayra bahidin suma jaa fa xaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa laki lam yaqum min xalqati xayruka xaala yaa nabiyullahi samihtu la si qulta fa ataytu xaalata lati kaanat tusaar mi nii fa xaalat maa jaa bika da'buka fa axbirtuha bi la si qulta fastaxfirtuha wastaxfirtu laha fa xaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ahsanta ijlis al an inna rahmata laa tanzilu ala qawmin fihim xaatihu rahimin. jëlee nañ ci Salmaan bun Yasiid mu jële ci Abdullahi ibnu Awfa mu ne nekkoon nañ ci keru ngoonu Arafa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tey man day képp koo nga xamante ne nii da ngay dox ak bokk doo toog fi man na jóg. ba mu ko waxee
am benn waay boo xamante ne ma nga noon ca ginnaaw mbooloo ma daal di jóg ba mu yàgg mu dellusiwaat bi mu ñëwaatee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan mooy sa mbir bi ma waxee li ma wax kenn jógul yow rek laa jóg lan mooy sa mbir mu ne ko yow yàlla yónnee dégg naa li nga wax te dafa amoon sama benn tante boo xamante ne nii damaa dogonte woon ak moom du ma ko tudd bi ma déggee li nga wax nag ma jóg dem ca moom baal ko àq mu baal ma àq ma jéggalul ko mu jéggal ma wax ko li nga ma wax moo loolu ma taxoon a jóg mu ne ko ak saa rafetal nga léegi kon toogal xanaa xamoo ne yërmande du wàcc ci mbooloo moo nga xamante nii kuy doog bokk da caa nekk kon doog bokk lu metti la ci doomu aadama doog bokk lu jara moytu la doog bokk loo nga xamante ne nii lu ñu war a moytu la xaala Allahu taala suñu borom subhanahu wa taala wax na ci suuratu Baqara ba tey wattaqullaaha allazii tasaaluuna bihi wal arham ay wattaqul arhama in antaqtahuha wa xaala aydan fa hal xasiitum an tawallaytum an tufsiduu fil ardi wa tuqatti'uu arhamakum ulaa'ika allaziina la'anahumullaahu fa asaamahum wa ahmaa absaaruhum jëleen ci subhaanahu wa taala wax ci alquran ne na ngeen ragal yàlla mi nga xamante ne nii dana leen laaj ak bokk bu ëllëgee waxee na ne ci sóoratu Xitaal wala sóoratu Muhammadu ne ndax da ngeen a jot ne da ngeen di ndox ci kaw suuf di dagg ak bokk di yàq ci kaw suuf ñi koy def day bu ëllëgee yërmande yàlla dana leen sori mbugalam yàlla dana leen ñeel te yàlla dana leen tëxloo dana leen gumbaloo waxaala aydan wala seen yanquduuna ahdallaahi min ba'di misaaqihi wa yaqta'uuna maa amara llaahu bi an yuusala wa yufsiduuna fil ardi ulaa'ika lahum lahnatu wa lahum suu'u dayri wax na ne ñi nga xamante ni dañuy dox ci kaw suuf di firi lu yàlla lit te muy bokk googu nga xamante yàlla moo ko bu def te waxoon naa leen sànq ne amul kenn koo nga xamante nii da nga tànn sa mbokk fi ngay bokk yàlla lay neex rek ndax wax ne yaa ayyuhan lazina amanu yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafuu mën na dama leen a bind andi leen ci kaw suuf def leen ay giir ak ay famille ay xeet yoo xamante ne nii kenn ku nekk xam nga fa nga bokk kenn ku nekk da nga xam ñi nga bokkal mu mel ni boo ko doon misaal day mel ni àddina dafa nekk benn néeg boo nga xamante ne ay bunt yu bari la yow mi ñëw nag doo tànn bunt bi ngay jaare suñu borom moo lay tànnal bunt bi ko neex mu jaarale nga dugg ci biir bunt néeg bi soo duggee ci néeg bi ñi nga fekk ci néeg bi nag ne la yow kat yaa ngi bokk ci famille sàngam wala yaa ngi bokk ci giir sàngam su ko defee yow nga bokk nga xam ne ni famille bi mbokk xam nga ko nga xam nag na nga koy sàmmee waaye la ma wax ne nag la nga xamante ne nii mooy la am njën dëgg na in akramakum indallaahi atqaakum la gën nag fa yàlla moom mooy ragal yàlla te mooy moytu ay tereem jëf ay ndigalam kon su ko defee mbokk gi loolu la ci yàlla jublu ngir ñu xàmmee ko mu def ko ay xeet ak ay famille ay giir nga xamante dëkk boo dugg da nga dégg ñu naan kër sàngam bu dee caareen gi yaa ngi gis naan caareen sump wala caareen ron wala caareen xewer waaye lépp génn caareen gi la waaye boo duggee ba ci biir nag da nga xam ñu naan caareen xewer caareen sump caareen ron ngooy muy yoo xamante ne nii ñëpp gën a sàmm mbokk gi gën koo toppatoo gën koo fonk loolu rek la ci suñu borom jublu ngir mu gàtt ci ñun ndax bu fekkonte ne nii ca diggante aadama ba léegi si amul ay dagg-dagg yoo xamante ne nii kenn ku nekk da ngay xam ci giir nga bokk wala famille ba nga bokk kon niñ ko war a sàmmee duñ ko ne sàmmee ndax dañu dem ba sax day tasaaroo ba duñ ko mën a xam waaye suñu borom takk gum ko takk moo tax mu def ko ay daggat yoo xamante ne nii ngir nga mën a xam fi nga bokk mën koo sàmm loolu la ci suñu borom jublu kon ñu war koo sàmm war koo fokk baax a baax jëlee nañ ci an abi hurayrata radiyallahu anhu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala taala xalaqa xalqan hatta isa faraxa minhum fa qaamat rahimi fa qaalat haasa maqaamu aidu bika min alxatihati xaala naham ama tardina an usila man wasalaka wa aqtah man qatahaka xaala bala xaala fa salika lakka jëlee nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu ne suñu borom keroog ba mu bindee mbindeef dafa bind mbokk ba mu bindee mbokk ca foofa rek mbindeef daal taxaw ci saasa ne ko sama borom fii kat mooy barab bi nga xamante ci laa ñëw muslu ci yow làq ko ci yow ngir ragal naa loolu ku ma dagg suñu borom ne ko ndax gërëm nga képp ku la jokk ma jokk ko ci sama yërmande ba yomal xiyaam képp ku la dagg ma dagg ko ci sama yërmande ba yomal xiyaam mbokk ne ko kay gërëm naa mu ne ko kon wàccal kon jokk bokk lu am solo la an abi bakrin radiyallahu anhu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min sanbin ajdaru an ahaqu yahjulullahu li saahibihi alhuqubata fi dunya mahma yudxiru fi l axirati min al baxi ba xatihi rahimi jëlee na ci Abu Bakr radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amut bàkkaar bu gën a yey ci ñu mbugal ci borom fii ci àdduna jox ko ci mosali boo xamante ne ñu ko ci mbugal fii ci àdduna su ëllëgee nag ñu dencal ko la nga xamante ne nii mooy mbugal ma dëgg bëgg ci yowmal xiyaam amul bàkkaar bu gën a màgg boobu bu ci gën a yées bew ak bokk maanaam nit ki
teraanga ju ko mën a yàlla defal ak lu mu ko kawel su fekkee dafay beew wala mu dagg ak mbokk suñu borom daf koy rékki xéewal googu daf koy musibal daf koy mbugal mosal ko nag mosal fii ci àdduna mbugal moomu waaye bu ëllëgee nag la koy jog a jox nag dëgg-dëggi mbugal ma mu ne jëlee na ci sayxaan ba tey mu ne laay duxul janatu ak xaatihu rahimi yéex nii alxaatihu rahimi wa ahmad jëlee na ci ahmad ba tey bi sanadi bi riwaayatihi asiqaat mu ne an ahmal bani adama tahridu kulla xamisin waleeti jumuhati fala yaqbalu al hamalu xaatihu rahimi jëlee na ci sayxaan mu ne yonent bi sallallahu wax na ne kii dagg ak mbokk du dugg àjjana wax nañ ne ki nga xamante doomu aadama ay jëfam dañ koy gaaral ci pay ba bépp alxames ak guddi ajjuma waaye bu boobaa képp koo nga xamante ni jëf kuy dagg mbokk moom ay jëfam kenn du ko nangu kenn du ko arrêté kenn du ko jël kon dagg mbokk lu jara moytu la yàlla nañu ci yàlla musal kon su fekkente ne nii hin dañoo am bis boo nga xamante ne nii hin dara tax koo jóg lu may jokk ak mbokk ak lislaam di ci jaamu yàlla muy loo xamante ne nii hin lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel la lu ñu war a góorgóorlu la ndax bari na ñoo xamante ne nii hin danañ si ñëw ngir siyaar seen i mbokk yi ñu fi fekk si te su fekkoonte ne du loolu duñ ko man kon muy loo nga xamante ne nii hin lu jar a fonk la lu jar a bàyyi xel la ndax jokk mbokk nekk na loo nga xamante ni yàlla moo ko santaane waaye dagg mbokk it moo ko tere ba tax na li ñu wax lépp ay loo xamante ay tëkku la ak ay dige yoo xamante suñu borom moo ko di ci koo xamante ne nii hin day ñàkk a jokk ak mbokk ñàkk a jokk mbokk nag te muy dagg mbokk bokk na ci bépp koo xamante ne nii bokk ngeen ak lu ngeen mën a bokkee moo xam mbokk mu jege la moo xam mbokk mu sore la même sa soxna wala sa doom wala sa wayjur wala sa rak wala sa mag saa yoo xamante ne nii am na lu séq seen diggante loo nga xamante ni am nga loo ko bëgg a wax am lu jaar seen diggante bala nga looy mënoo ko wax rek xamal ne dagg nga mbokk sa diggante ak moom han abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna allaha azza wa jalla yaqul yawmal qiyamati ya ibnu adama maritu falam tahut nii xaala ya rabbi kayfa ahaduka wa anta rabbul alamin xaala ama alimta anna al habda falan marida falam tahutu ama alimta annaka law hattahu la wajadtahu nii indahu mu ne suñ borom day wax yawmal qiyaam naan yow doomu aadama man de damaa feebar seet si woo ma mu ne ko yow yàlla yow nu ma lay seetsee yow mi nga xam ne yow borom bindee fi mu ne ko xanaa xamoo ne diw sama jaam bi day feebar na te bu fekkoonte ne seete woon nga ko da nga fekk fa moom kon mu mel ni jokk ak mbokk bokk na ca nga sa mbokk mu feebar mu jóg seeti ko bokk na ci loo xamante ne nii jokk ak mbokk la bokk na ci mu xiif nga leel ko bokk na ci mu mar nga nandal ko bokk na ci it mu rafle nga wodd ko bokk na ci mu am ittee nga bàyyi say ittee bokk ko ak itteem yooye ba ay itteem faju bokk na ci loo xamante ne nii jokk ak mbokk la nga xamante ne nii suñu borom su demee ba nga xamante ni dafay melal boppam jëmmi doomu aadama naan la damaa feebar seet si woo ma mu ne ko nu ma lay seetee ndax yow mi borom bindee fi mu ne ko sama jaam diw day feebar na te bu fekkonte ne seete nga ko foofu da ma fekk fa moom mu naan yow yaa ibnu aadama astathimuka falam tuthimnii xaala yaa rabbi kayfa athamtuka wa anta rabbul alamin xaala amma alimta anna astathamtuka habdi fulaan falam tuthimhu amma halimta annaka law athamtuhu la wajadta salika hindahu mu ne ko yow doomu aadama man de damaa xiif sàkk ku ma leel te leeloo ma mu ne ko yow suñu borom nan laa lay leela yow mi nga xamante yow borom bindee fi mu ne ko sama jaam diw day sàkku na ak ku ko leel te leeloo ko te moo ne moom day boo ko leeloon da nga ma fekk fa moom kon yooyu yëpp nekk yoo nga xamante ne nii dañ ko war di sàmm di ko bàyyi xel nga xamante ne nii ki nga xam ne am na itte moo xamante ne itte yi boppam la wala itte joo nga xamante ne ñu koy doxala la wala itte joo nga xamante ne moo xam lu itte mën a ittee mu taxaw ca dox ko ba nga xamante ne nii am na nu mu ko bëggee waaye lépp loo nga xamante ne luy gaar la ci diggante doomu aadama ak moroom doomu aadamaam ci rawante ne dëkkandoom warante ne ki nga dëkkal ci biir kër kooku moom la ñu war a gën a sàmm ndax dañoo wax ne mbay ci sa weexu tànk da ngaa fexe ba war a sa njaboot nga juboo ak ñoom mën a maslaa ak ñoom mën a jëflante ak ñoom say soxna noonu say wayjur noonu say rakk say mag kenn ku nekk am ci yow cër boo xamante ni da nga ko jox nga am ci moom cër boo xam ne da nga ko jox bu ko defee nag léegi loolu nag lawta nag génn ci pénc ma génn ca dëkk ya ci des di wala ngaan nag di dem nag loolu mooy li nga xamante ni mooy lislaam bëgg waaye nag tàmbalee ca fa sori doo ko jëm si fi jegee moom day nekk loo nga xam ne dafay niru loo xamante ni doo xam loo koy mën a tekkee
waaye liy jokk mbokk dëgg-dëgg daal jokk ko ci say doom jokk ko ci say soxna jokk ko ci say kilifa jokk ko ci say dëkkandoo yi nga xam ne yéen a bokk ci biir kër gi doo ko nag say dëkkandoo yi nga bokkal dëkk bi doo ko jokk nag say dëkkandoo yi nga xam ne yéen a bokk tund wi ak ñi nga xamante ne ni yéen a bokk réew mi ak nu ngeen soree ñeem noonu mooy jokk ak mbokk waaye na gën a jege doo ko gën a sori jële nañ ci an Umar ibn Suhayb an abihi an jaddihi xaala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa xaala inna lii arhaman usilluni wa yaqtahuna nii wa afu wa yusallimuni wa ahsanum wa yusooni afa akafatkum xaala laa isan tusrikoona jamihan walakin xus bi fadli wa salhum fa innahu lan yasilu mahaka saahiran minallahi ma kunta ala salika jëleen ci Umar ibnu Suhayb mu jële ci maamam mu jële ci baay mu jële ci maamam mu ne am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man day yow mi yàlla yónni damaa am sama mbokk moo nga xamante nii man dama koy jokk waaye moom damay dagg may jàmmal ci moom mu may tooñ may rafetal jëme ci moom waaye moom day def lu ñaaw jëme ci man ndax damay fayantoo ak moom mu ne ko déedéet da kon da ngeen koy bokk waaye li ngay def kay mooy jëlal ngëneel li mooy nga jokk ko ci moom fekkante ne nii nga ko waxee day ni la demee li fekk yaa ngi nekk ci loolu yoway nekk nga xamante ne nii yaay fare kaw fa suñu borom wa yuqaalu salaatu min al axlaaqi ahlul jannati ñu ne bokk na ci ñetti melokaan a ngi nii yoo nga xamante ne nii waa àjjana ñoo ko moom laa tajudu illa fil karim doo ko fekk ku rut ci koo xamante ne nii ku tedd ku baax la al ihsaanu ilal musi ngay rafetal jëm ci koo xamante ne day ñaawal jëm ci yow wal hafu amman hamalahu ngay jéggale ci koo xamante daf lay tooñ wal baslu liman haramahu ngay jox koo nga xamante daf lay xañ mu ne ñetti jikko yi day jikko yi waa ajana la te doo ko fekk ci ku dul koo xamante ne nii ku tedd la kon jokk bokk mi ngi noonu jokk bokk mu am solo la waaye dagg ko itam loo xamante ne nii luñ war a moytu la luñ war a musula ci bañ ko fexe bañ koo def ndax suñ boroom comme ni ma ko waxee rek du loo xamante ne nii yaa koy tànnal sa bopp moom moo la koy tànnal ci coobareem nga xamante ne nii bu la ko tànnalee ba noppi nag am lu mu la ci laaj bu ëllëgee ndax doomu aadama dafa am lu mu siñante woon nag boroomam nga xamante ne bu ëllëgee dañ ko koy war a laajaat kóllëre googu nga xamante inna aradna amaanata ala samawati wal ardi fa abayna an yahmilnaha wa anfaq min linsaan innahu kaana zaluuman jahuulan nga xamante ne ni kóllëre googu bi ko suñ borom yeneen montagne dañ koo gàntal mu jox ko asamaan su dañ koo gàntal waaye doomu aadama mi ko jël nag moom muy nga xamante ne nii mooy ki nga xamante ne nii ku réer la ku mën a tooñ borom ku mën a tooñ boppam la loolu nag nga xamante ne nii dafa nekk loo nga xamante ni kóllëre googu bu ëllëgee dañ ko koy laaj ñu war koo sàmm war koo góorgóorlu war koo delluwaat ci na nga xamante ne nii na la gëne kon yàlla yàlla dimbale ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jokk ak bokk te bañ koo dagg yàlla dimbale ñu bokk ci nga xam ne dañuy rafetal te bañ a ñaawal bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jégg lu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillah الذي أنعم علينا بأعصار سيد البشر وقدر ولادته في أساسار سري في الأصهر والليلة ولادته عليه الصلاة والسلام فاقت أنواره النجم والقمر وهكف على من سل آمن الطير وهلل وكبر وقد ساق إيوان كسرى ومال وانكسر فسبحان من أرسله كافة للناس في بصر وأنصر أحمده حمد من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سائب المعجزات التي بطول سمان سكرها ينصر اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المعصر أما بعد فيا أيها الناس سباق في علم الله كما ورد في الخبر ما كان وما يكون وما خاب وما حلر فسبحان من اطلع على خلقه فعلم تائه وكفر من كفر قبلة من خلقه وخالاسي إلى الجنة ولا أبالي واسي إلى السخر قبلة من نوره وقال كوني محمد سيد البشر فكان بين يديك المصباح الأنور وخلق من نوره جميع الأنوار والكائنات وكان اسم رسول على الحسم وستر مكتوب عليه لا إله إلا الله الأخبر لقائلها أتاما يا محمد تذكر
فلما أراد الله أن يخلق آدم أبا البصر أفرق على تيني قطرات من نور النبي المفتخر وقال لا كوني آدم فكانت كما قد جاء في السير وفي الحديث من كرامته على ربي أني ولدت مختونا ولم يرى أحد سواتي وأنه قال إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل واصطفى من قريش واصطفى قريش من كنانة واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم فأنا خيار من خيار من خيار. الحمد لله الملك المعبود الواحد الأحد اللطيف الودود البصير الذي يبصر جريان الماء في الأجرج الموت ولا يخفى عليه دبيب نملة سوداء على صخرة السماء في الليالي السود. أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبي تصرفت به الآباء والجدود. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين مع نبر سر وأرخوت. أما بعد فيا أيها الناس سعر الحق المبين والهيون ومن لا ترى ولا طريق المستقيم فليرجع المفترى مفترى ففي مثل أساس سعر العصيم تلات شمس الإيمان وصلت عبدة الأوسار وسعر دين الإسلام بولادة سيد المرسلين خرج من بني أمه معتمدا وبالملائكة الكرام محتلدا ناصرا ببصر الشريف إلا سماه مقطوع سورة مقطوع مباركا على الأمة مامونا وسار معه نور على على وقصور بصرى وأطلها الله في سماء نجوما فسيرها لسيات رجوما ولم يصل عليه الصلاة والسلام ولوائه سادة تلو على سمائه وبراهين سادة تصاروا بدلائلها تستكمل من سنين 40 أرسل الله لكافة الخلق أجمعين. وفي الحديث كنت أول الأنبياء في الخلق وآخرهم في البحث وإنما بعثت آخر الزمان لألا تلا الأمم الله فلا أمتي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين يا رب العالمين.